mooy yonent yëpp a ngi dund kooku demal ci téere yëpp Suyuti al anbiya kulluhum ahyaun fi xuburihim lu tàmbalee ci maam Adama ba ci waaw yonent yëpp ngi dund ci seen bàmmeel loolu demal ci téere yëpp kooku moom ñaar du ko werante al anbiya ahyaun fi xuburihim kon deewuñ ñu ngi dund yonent bi moo ne guddi alxamis ak guddi altine gu ne sama xeet lu ñu def dañ ma koy àndi li ci baax ma bàyyi mu jàll li ci bon ma téye dafa ne xayaatee xayrun lakum wa mamaatee xayrun sama dund gën ci yéen sama dee gën ci yéen ñu ko waaw sa dund amul problème mais sa dee nag mu ne guddi altine guddi àjjuma ku jot lu nit ñi def daañu ma ko àndil yonent bi saa san demal ci kitaab ar ruux bi ibnul qayyim al jawzi nga xam ni ñuy coow mooy seen sëriñ foofa yonent bi nee na yàlla dafa teg am malaaka sama wet ku julli ci man rek malaaka ni Ahmed Sarr rek moo julli ci doomu diw ak diw yonent bi fay beneen bi yonent bi dafa wax ci xadis bu leer naññ ku ma gént di nga ma gis jàkkaarloo ak man mais dafa am benn sew-sew xam nga saaxibil xaq rabbaani dañoo war a ñëw tiyaan yi fi wax leen luy saaxibil xaqi ar rabbaani yonent bi dafa am lu ñu tuddee al xuquuqu rabbaani ñu ko yàlla defal yoo xam ni alastu bi rabbikum xawlu balee yow yaa nga fa woon man maa nga fa woon oustaz Babacar nga fa oustaz Ousmane nga fa woon mais ñun fàttalikuwuñ suñu balee mais am na ñoo xam ne seen balee comme tay la ci ñoom yëre yiñ fa soloo nag ak nañ fa taxaw woon waaw léegi su fekkee yow sa niveau mahjub nga mooy kan yow fii ci jàkka ji nga yem waaw kii boo yemee ci jàkka ji ki ci biti yow lu so yoon ci moom kii wax na ko asaadeetul jabala ñu ne ci jàkka ji gisuñu kam doon wax ak waaw moom ne ci jàkka ji gis ko ne léegi da nga naan comme moom ñoom gisuñu ko nañ wax ne Omar gisu Moussa Samir yi ba mu gisee tànku Jibril ba tibbu ji ñeneen ñoom nekkoon dañoo gisoon tànku Jibril fa xabatu xabdatan min asri rasul xam nga dafa nekk loo xam dafay sax ndaw di ko leeral parce que mooy la sëñ Babacar wax waaw dafa lay sonal parce que xam li mu lay sonalee yow demal ci Minanu Baaxil Xadim maam sëñ Tuubaa wax la fañ la gisee woon yonent bi xam nga dafa am yoo xam ne mag ñi dañ koo weesu ñoom ndax gis yonent Mutawalli Sha'rawi yi tàppel ci internet bi muy wax xéewal gu bu muy defal ñu muy firil bi ko yonent bi fee ñoo fan yi ba di ko wax xam nga dafa am yoo xam ne sëriñ Maodo si non Mutawalli Sha'rawi yi xam nga ñoom sëñ Maodo sax yooyu yëpp da ngay wax ñu la ay tijaan ngeen moo tax ngeen def waaye man damay jël Mutawalli Sha'rawi yi waaw parce que comme moom sëñ Maodo dafa jege dañ naan li muy sët alaay maa tax déedéet yonent bi salaasa mi ngi ak ñun mi ngi fii ci jàkka ji may wax ak yow xamuloo ñun suñu émission bi yonent baa ngi ko fekk sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ne yonent boo xam shahidan aleykum dafa ñuy seede ëllëg dëgg la de waaw bu ñu yonent fekk fii mën naa seede plateau bi déedéet wa'lamu anna fiikum rasulallahi law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la antum wallaahi mag ñi yegg na ci film wa'lamu anna fiikum rasulallahi zarfu jooj alaaj maa bu naan ala ya rasula ya afdal fahana saddaxta ala ma waaw taawul mu xaataba sañ nga wax ku faatu bu yàgg saddaxta ala ma xulta fi awdina niveau la nag taxaddasu naasa ala qadri waqulihim demal ci téere bu ñu tuddee ba mu'jamu man ra'a nabi sallallahu alayhi wa sallam yaqzatan ñeenti téeméeri nitu yàlla yu gis yonante bi ak li ñu seq moom ñu taalif ko téere mi ngi jaay tàppel ci internet nga def mu'jamu man ra'a nabi sallallahu yaqzatan xam kon gis yonante bi comme nag yonante bi deewul moo ne romb naa Moussa ma ngay julli ca bàmmeelam yonante bi ko wax yàlla moo ne yonante bi di nga gisee ak Moussa wala takun fii miryatin min liqaa'ihi bul werante ni di nga dajeeg Moussa waaw bu Moussa faatu woon bu yàgg yoon dina dajeeg moom te dëgg waaw yow misaal yi gën a teeraate yi ñu la wax léegi Uzayrun nagwaay yëpp yàlla dekkale léegi yow nga ne yàlla nag munta dekkalaat yoon saa sallam beneen bi mooy yàlla du noppi xam nga yàlla mutakallim ci turam yi la bokk ba léegi yàlla ngi wax xam nga dëgg léegi ko naan al yawma akmaltu lakum yàlla ba léegi du noppi parce que mutakallimu boo demee ci tawhid ci Ibnu Asir yàlla ba fi may waxee mi ngi wax est-ce que ñan ñooy jaru ñooy wax ak ñan lay waxal léegi nag da ngay wax ak nit ñi ñoo xam ne xëy na seen niveau que Cheikh Ahmad Tidiane boo gisee mu ni sallallahu alayhi wa sallam damay gisante moom yaqzatan loolu du Cheikh kese yonent bi am na fooy toll gisanteeg moom du la jafe donc nag ci résumé sallallahu alayhi wa sallam ndax daañ ko gis wala duñu ko gis kooku sax du woon débat parce que waxamaa dëgg yàlla ama bi ni'mati rabbika fa haddith am na ñoo xam ne sax boo moytuwul ñoom sa Babacar buñu bañ ñu woon war seen bopp sax wax la dafa am loo xam ne nag dañ koy baaxee ndaw ñi pour ñu xaw koo bàyyi ndi xel daal waaye yonent bi moom moo ko wax ni soo ma gisee boo demee ci téere nag bu ñu tuddee salaatul fatihi baynal mu'taqidi wal muntaqidi dana la leeral gis googu nag mu la ñaan àllaaxira ak ay xëy naak yooyu yëpp mu ni dara amu ci fii ci àdduna bi nga koy gisee moom sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf incha allah